Aline Ndao, le directeur des mines et de la géologie Ousmane Cissé. Aujourd'hui, nous sommes venus vous parler des remèdes contre l'érection molle. Vous savez que tout homme rêve d'une érection belle et ferme, avec un pénis bien rigide. Malheureusement, certains vous diront toujours, professeur, ce n'est jamais vraiment dur chez moi. Seulement, il y a lieu de préciser que la verge est un tissu mou, qui, quel que soit le volume de sang qu'il contient, qu'il reçoit, ne pourra jamais être ou devenir une barre de fer, un os ou du béton. Et si vous mettez la barre très haute, vous risquez de ne jamais être satisfait. Et vous vous rendrez compte par la même occasion que vous risquez de vous mener la vie dure et difficile. Sachez que comme tous les autres organes du corps, le pénis a besoin d'oxygène que lui apportent naturellement les artères, mais seulement pendant l'érection. Au repos, les corps érectiles ont tendance à s'asphyxier. Pour avoir une bonne oxygénation, le pénis a besoin d'au moins 6 heures d'érection par 24 heures. Cela vous semble grandiose, mais c'est ce qui se passe chez tous les hommes pendant le sommeil, pendant la nuit. Donc, si un homme est privé d'érection pendant un certain temps, par exemple, avec l'effet secondaire de certains médicaments comme les bêta-bloquants prescrits lors du traitement de l'hypertension artérielle, les antidépresseurs, la chirurgie au niveau de la zone sexuelle et ou des artères endommagées. Il pourrait voir son pénis manquer d'oxygène et aussi son érection diminuer. Heureusement que des solutions existent. Ce que nous vous recommandons quand même pour maintenir l'érection rigide et ferme, c'est de boire régulièrement une décoction de racines de Securidaca virosa, de Diospyros mespiliformis ou de Cordilla pinnata. La décoction de ces 3 plantes rend l'érection bonne et ferme. su ñëwee si wàllu wolof yaakaar naa ne boo dee fajkat la nga yàgg si faj toujours di nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw ne la ah professeur man day yëf yi dëggalu na ma ko bëggee woon. ah ñu xam ne nag sàkkara moom muy awra moom mënul nekk barre de fer du weñ du ciment bu ñu bétonné aussi te du yax aussi. mais tissu la boo xamante ne rek suuxa si nekk ak sidit kon pour mu mel ni béton dina jafe suuxee nag da nga jël ni yow daal vraiment kut ko kur rek da nga war am lu dëgër lu ni keng mën nga andil sa bopp jafe-jafe yoo xamante ni mënoon naa ñàkk sàkkara nag comme yeneen organes yi nekk si yaramu nit day dund te li muy dundee mooy oxygène muy ngelaw oxygène moom nekk si ngelaw li te oxygène li ko mën a indil mooy deret ji te deret ji sidit yi lay jaar kon fokk érection bala muy normal sidit yi koy transporter deret ji wér mooy dundal sàkkara bi te it umpalewu leen ni pour que loolu am fokk ngay am maanaam 24 heures yu nekk mooy bis bu ne war nga si am lu mu néew juróom-benn waxtu yoo xam ne da nga koy jugal da ngay yëg sa bopp loolu nag dina jaaxal ñu bëri dañ ne nag loolu bu naree am xanaa foo toll da ngay jugal de du loolu c'est parce que érection yi li sa yaa ngi koy am si moment bi ngay nelaw soo tëddee guddi gi di nelaw doo ko yëg mais da ngay am ay érection ay sa awra dinay jug te doo ko yëg kon loolu mooy waral ñu lay demander 6 heures yooyu léegi nag ñu xam ne aussi li mën a indi jafe-jafe yi bari na su fekkee nag nit ki dafa toog lu yàgg amul érection loolu mën na ko néewal doole ndax na awraam doon dundee dootu ni dundee
te loolu li koy sabab bari na su fekkee da ngay jël garab yi ñuy wax bêta bloquant ñu koy bindal ñi nga xam dañu am hypertension seen tension day yéeg dinañ indi jafe-jafe boobu wala ñi nga xam dañu am problème dépression ñu leen jox ay antidépresseurs wala ñi nga xam ne aussi dañu defoon chirurgie opération si seen awra wala yu mel noonu wala aussi ñu am ay sites yoo xam ne dañu fasu wala dañu am ay jafe-jafe loolu mën na indi du ñu am érection bu normal te boobu lu am érection lu bëri sa kàttan day daal di wàññi ko kon loolu lu mat a xam la heureusement que nag am na ay saafara yoo xamante ni mën nañ leen ko tegtal muy benn décoction bu doy waar ngay boole reenu keng reenu alom ak reenu ndimb keng alom ngay boole seen reen ñett yooyu moom buggumoon sax di ko gaaw a joxe ndax dafa yéeme xam naa ni moom daal ko way faral di jël daal des def ndaak boo yoru soxna moytu ko lu doy waar la soo amee ñetti reen yooyu bu ne ñett bant rek doy na nga boole leen baxal ko si 2 litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añ ba si kàttanu yàlla moom koo bëreel yaa koy daan su ñëwee si question yi nit ñi indi tey ku njëkki daf ni moom dafa am ay règles douloureuses buy gis póot dafay metti mu bëgg saafara ñu koy jox 2 tegtal yu gaaw benn bi mooy jinjeer mu ngi nii donc jinjeer bi soo si amee 2 yu toll nii rek tëppal ko nga xooj ko si litre ndox bala ngay lekk naan si kaas suba ak ngoon si kàttanu yàlla boo ko def bu règle yi jigee si kon ne ko ba règle yi jeex mën nga gis rek ba mu jeex doo yëg benn douleur doo yëg benn métti loolu lu ma tax xam la ñaareel bi aussi boo amul jinjeer boobu mën nga wut persil boo amee persil bi aussi takk bii ngay jël nga haché ko def ko si litre ndox bu tàng di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo rees si kàttanu yàlla boo ko dee jël su règle yi door ba buy jeex yàlla jàmm rek lay def ne métti na wàññeeku. ñaareelu question bi kii dafay laaj suma site internet bu bees bi lay laaj lien bi fi nga xam ne fa la rajo bu bees bi ak li ñuy wax web télé bi nekk site boobu mooy bi ma mujj ubbi bu njëkk bi sambamara.com la woon dafa naa nit ñaa ngi si dugg bu baax ñaareel bi da ngay def mara 66 point e nga def e minuscule tiré du 6 monsite.com donc mara 66 point nga def e tiré du 6 monsite collé.com loolu soo ko bindee di nga mën a dugg si site bi rajo baa nga fa rajo bi 24 heures sur 24 émission yu bëri yu ma def dañ ko fay amaat guddi gi ak bëccëg gi yëpp 24 sur 24 rajo bi du fay donc actualité aussi da ngeen ko fay am donc loolu lu mat a bàyyi xel la télé bi nag par séquence lay ubbi li sa bu guddi gi laa koy taal pour waxtaan nit ñi mais si wàllu baatin lay doon pour leen secret yi si wàllu baatin laa fay faral di waxtaanee kon aussi ku ko bëgg a suivre ngay jàpp télé boobu guddi gi bu 22 heures jotee bis yëpp. En français, moi je souffre de règles douloureuses. Je veux des solutions. Nous vous en proposons 2. La première solution est une macération de rhizome de gingembre. Donc ces 2-là suffisent. Dans 1 litre d'eau, vous en buvez 1 verre matin et soir avant les repas. Ça aide à calmer ces règles douloureuses. Vous pouvez le commencer au début jusqu'à la fin des règles. À défaut de gingembre, vous pouvez utiliser l'infusion ou la décoction de persil. Vous en buvez 1 demi-verre matin et soir, ça règle le problème. La deuxième question, sur la demande, le lien de mon deuxième site internet. Le premier site, c'est sambamara.com. Vous pouvez y retrouver toutes les émissions de Vergouriam que j'ai déjà faites. Si vous les ratez, vous pouvez les rattraper là-bas. Le nouveau site, c'est mara66.e minuscule tiré du 6 monsite.com, monsitecollé.com. Vous y retrouvez la radio qui s'appelle Sen Radio. C'est la radio qui vous permet d'écouter des émissions 24 heures sur 24 de l'actualité et autres. Et la télévision aussi, Sen Télé, qui diffuse tous les jours, la nuit à partir de 22 heures, mais ce sera des émissions faites sur les secrets coraniques ou d'autres secrets ou sur la mystique. Nous vous remercions et vous disons au revoir